mbokk yi baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu taxaw càmbar bi ngeen di faral di ànd ak ñun ci waxtu wu nekk ñu nuyu ñi safoo la message yi ñëpp ma xam ñi koy faral di topp waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi nga xam ne dinañu faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew càmbaru tey bi ñu dellu si waat ci benn wax bu am solo boo nga xam ni war na mën a tax képp ku jiite ci àdduna bi ak poste boo mën a jiite responsabilité boo mën a amee nga war a bàyyi xel ci bayit bi nga xam ni moom la woykat bi wax ni ala kulli shay'in ma xala allahu batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu woykatu arab bi dafa wax ni lépp lu nit mën a nekk te mu nekk loo nga xam ni lu neex la xéewal gu mu mën a doon na nga bàyyi xel ni bis dina ñëw mu jeex tuxu dem ci yeneeni loxo lu tax ñu andi li nga xam ni moom mooy càmbar bi mooy nit ku nekk war nga bàyyi xel ñett yoo nga xam ni c'est très important ci sa dundu bu njëkk bi mooy avant te mooy bi nga nekkagul dara bu ñaareel bi mooy pendant mooy bi nga nekkee dara bu ñetteel bi mooy après bi nga nekkatul dara daf di ñett yoo nga xam ni dafa jigante mais li fi dox dafa bari trop avant pendant après lu tax mbokk yi ma wax ni képp ku jiite war nga bàyyi xel ñett yooyu su fekkee dañoo ñëw def benn jànget ci avant mooy dañuy gis ni nit daf di ko nga xam ni bi mu nekkagul dara dafa am nu mu meloon am nu mu doon comporté woo am fu mu jaar am ay coono yu ko ci fekk te mooy suñu seetloo tey ñi nga xam ni dañoo jiite yàlla nañ leen di wax ay buur wala ñu leen di wax ay président de la république dañoo toll woon ci moment bu jafe moment boo nga xam ni buntu bu ne nekkoon nañ doon ko fëgg moment boo nga xam ni nit ku nekk rencontré woon nga ko moment boo nga xam ni jotaay bu ne def nga ko moment boo nga xam ni tukki bu ne def nga ko moo xam wër bi nga doon wër dafa dellu woon ci sa wàllu campagne rencontré bi nga doon rencontré nit ñi dafa dellu woon ci waxtaan ak ñoom ci naka lañ la mën a soutenir nuñ la war a mën a jàppale waaye surtout di tenir ay discours yu nooy discours yu oyof rawatina koo mën a neexal di ko neexal rawatina jotaay buñ la woo ak buñ la woowul nga dem fekk ji ko rawatina koo mën a jàppale nga dem jàppale ji ko lépp loo nga xamante ni gis nga ni war na laa mën a may pour li nga bëgg nga am ko suba ba ngoon jot ci loolu nga nekkoon di ci dox danga doon sonn doo yendal doo fanaanal danga doon sonn maanaam ci biir sonn bi sax li nga bëgg li mu la laaj
bu fekkee dafa laaj nga dugg ci prison nga dem dugg ci prison bu fekkee dafa laaj ñu xas la ci ñu xas la ci bu fekkee même dafa laaj nga fanaan àll da ngay dem pour fanaan àll da nga dem ba moment bu nga xam ni di nga yëg ni yow dencetoo dara di nga yëg ni sax amatoo dara di ngay sacrifié wu di nangu loo bëggul woon a nangu di def loo bëggul woon def di wax loo bëggul woon wax waaye loolu lépp mission bi moo ko laaj di nga jëfandikoo sax lu wane ni danga ñàkk fayda te fekk na ñàkk ko fayda am loo bëgg moo tax nga di ko def mbokk yi loolu mooy lan mooy sa avant ndax yaa ngi yuutu benn poste bi jële la ci garaatu yóbbu la ci nga nekk maire boobu dem ba jële la ci garaat boobu yóbbu la ci nga nekk ministre boobu jële la ci yóbbu la ci nga nekk sax premier ministre wala nga nekk député boo nga xam ni yaa ngi def ay taxaw seetlu ci suñu assemblée nationale nga dem ba loolu noonu jële la ci xëy ñu ni la yaay président de la république bu réew bu mu mën a doon léegi nag mbokk yi ginnaaw bi nga defee benn déclenche jóge ci avant ñëw nag ci pendant te mooy jamono boo nga xam ni man nga lu bari pouvoir yi yaa ngi ko téye ci sa loxo foofu ñaar moo am ki nga xam ni bi mu mënagul daj na lu nekk ba xëy man bu ko yàlla naree baaxe rek daf koy wan fi mu jaaroon démb loolu moom mooy tax dootul mënatee gisati li mu jiite mais dafay gis coono bi mu dajoon loolu mu may ko benn xam-xam benn taxawaay benn taxaw seetlu bu ko may képp ko nga gis ni képp ko mu gis ni ku nara sonn nga mu dimbali la jàppule la teg la loxo képp ko nga xam ni gis na ni danga nara jaaxle mu dimbali la taxawu la soutenir la yàlla dimbali ko ci pouvoir bi nekk ci loxoom mu ci dimbali aw askanam yàlla dimbali ko ci pouvoir boobu mooy mu fexe ba lépp loo nga xam ni coono la bu mu dajoon dina góorgóorlu ba kenn dootu ko tabarkalla dajati waaye pouvoir boobu tamit daf koy may mu liggéeyal réewam liggéeyal askanam loo nga xam ni bu pouvoir bi jeexee kenn dootu ko fàtteeti te waxtu wu nekk lu jamono di gën di dox ñu mën di ko tudd di ko fàttaliku di ko nettali ci anam boo nga xam ni na mu gën rafete la ki nekk ci pouvoir te bëgg pouvoir boobu du jeex day dundandoog moom ba kera muy dugg bàmmeel mooy ki nga xam ni ci diiran li mu nekk ci biir pouvoir bi liggéey na ci loo nga xam ni mu gudd mu gàtt ba kera àdduna di tukki loola dafay des ci xolu askan bi mu jiite woon mbokk yi waaye nag bu fekkee ni danga jaar am yenn jaar-jaar yi te yàlla baaxewu la mooy ki nga xam ni li muy def mooy jëfandiku ni mbaam di def mbaam mooy ko nga xam ni su maree naan dina def lu nekk pour tooyal putam pour naan waaye su xisee ba naan ci teen bi ba pare dafay won gannaaw teen bi
wangentu ko weq ko ñetti weq wax ni yal na teen bi sakk ndax problème am mooy xalaatul ni war naa mën a maraat mbokk ki yàlla nata baaxe te mu toog ci pouvoir mooy ki nga xam ni bu xisee ba toog rek fàtte na peuple am fàtte na askanam te mooy jaay doole gu mat sëkk moom lay taxaw fët seeni ko jëfandikoo te mooy kenn sañatul wax ku wax mu làq la jant bi te mooy kenn sañatul kaas say droit ndax soo kaasee sa droit su boobaa ay fitna topp la ci mbokk yi kooku mooy ki nga xam ni dafay commencé seetaan askanam di fande askanam di dëññee mooy ko nga xam ni bu xisee ba toog xoolatul lu askanam war a mën a am mooy moom lu mu am rek lay xool mbokk yi mooy ko nga xam ni bu xisee ba toog ci donkaasi gi mooy nu mu aakimoo alalu askanam loolu rek moo koy tax di ko sonn guddi ak bëccëg mbokk yi waaye li lay xamal ni la dund bi yàggul te pouvoir bu nit musa téye bis day jot nga ñàkk ko léegi nag ñàkk googu war laa mën a delloo si ci li ñuy tudde après te mooy léegi nag soo mënatul nekkatoo dara nga daan xëy foo jëm escorte yi topp la boo waree jàll ñépp taxaw ñu di la junjal daan la woyal tey nag ginnaaw bi nga nekkatul dara nga xam ni pouvoir bi jeex na yaag ñépp a yam yaag ñépp a tolloo même pied d'égalité sooy dox kenn yëgatul ni président de la république mooy dox ndax nekkatoo ko léegi nag lan mooy am foofu li nga amoon yépp ñàkk nga ko wéra di commencé gane si ñàkk temps commencé gane si nga commencé aussi tamit fa nga njëkkee woon moom nga commencé mujjewaat waaye feebar commencé dugg si ngay xalaat faay yi nga xam ni def nga ko mu bari lool ci sa biir pouvoir mbokk yi ñu dem ba ci yàgg paralysé commencé ñëw ñu dem ba ci yàgg boo toogee doo mën a jukk ñu dem ba ci yàgg foo jëm dañu la fay jëmale ñu dem ba ci yàgg bàmmeel taxaw mu leer la ni la tey lenn rek a des mooy dem war a jàkkaarloo ak sa boroom te moom moo war laa laaj summa la tusalunna yawma izin ani naim mooy fi nga jaar yépp nan nga jëfandikoo ci sa kanamu askan mbokk yi loolu képp ku koy xalaat mën na la may benn prise de conscience boo nga xam ni dina la may nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk nga xam bu baax fi nga war a commencer li nga am ak foo war a jëm ëllëg ak ginnaaw ëllëg damay seetaan ci image yi sànq may xool passation de service bi amoon ci diggante président de la république son excellence monsieur Macky Sall ci bi muy jeexal ndeysaan nga xam ni gañe nañ ko tey jii muy def benn passation de service ak son excellence président Bassirou Diomaye Faye ñu xool ndeysaan moom président de la république monsieur Macky Sall bi muy jox loxo président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye di tàggutoo ak moom war a xëy wan gannaaw pale bi war a xëy wan gannaaw askanam war a xëy wan gannaaw armée bi nga xam ni ñoo ko daan topp war a xëy wan tapis rouge yi nga xam ni moom lañ ko daan lalal ndeysaan ko nga xam ni foo jugee woon ñépp jukk tey nag mennum yow sël yaay ànd war a génn pale bi te mën naa am sax doo continuer sa kër waaye fan nga jëm vol nga war a jël
pour lan war a départ xool meneen réew pour mën a dem dund foofu. loolu nag nekk leçon boo nga xam ni génnu président Macky Sall ci biir palais bi loolu nekk leçon boo nga xam ni leçon bu la bu mu jàngal ki nga xam ni mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye te mooy demuk Macky dafa war a jàngal Diomaye ni ko lu mu yàgg-yàgg da ngay topp ci samay tànk def ni may def. leçon bi lan la leçon bi mooy monsieur Bassirou Diomaye Faye Macky Sall war na koo jàngal mu def benn prise de conscience ni ko faay yi nga def ñaanuma yàlla def ko, ni ko li rafetul woon ci sa gouvernement ñaanuma yàlla def ko, waaye lépp loo nga xam ne luñ mën a saluer la bu fekkee ni def nga ko benn ñaan naa yàlla def ko fukk. mbokk yi loolu mooy leçon bi nga xam ni président Macky Sall jàngal na ko Bassirou Diomaye Faye. waaye nag seen nga nguuru li yàlla di wax rek kalla inal insana la yatgha an ra'ahu staghna inna ila rabbika rujaa. yàllay jàngal nit ni nit dafa gaaw a bew, nit dafa gaaw a gis boppam, ndax nit njëlbéenam ci pouvoir mën na rafet lool waaye su ko yàlla narul baaxe dana def ci xolam mu bew, te bew googu nag mooy tax mu def loo nga xam ni saa bu pouvoir bi jeexee rek tabarkalla dana ko jural li ñuy tudde réccu. mbokk yi su yàggul lool ki nga xam ni moo njëkk a nekk président de la république bu Sénégal muy ndeysaan ki nga xam ni mooy Léopold Sédar Senghor, soo dee xool bis bi nga xam ni ci la quitté Sénégal pouvoir am jeex mu xëy dem dund la mu dund ñu jik saa ba ci yàgg dafa génne ci palais bi ginnaaw bi mu defee li mu war a def Sénégal dem lu yàgg ñu jik saa ba ci yàgg mu génnewaat fi mu nekkoon ñu war ko dugalaat ndeysaan ci bàmmeelam. suñu njiit yi su fekkee ni ñoo ngi xalaat ginnaaw bi ñu la génnee ci palais bi war laa dugal ci bàmmeel bi nga xam ni diggante boobu mbokk yi yàggul ci gis-gisu ñi xam àdduna, ci gis-gisu ñiy jànget wàllu politique, ci gis-gisu ñiy jànget wàllu histoire. kon leçon bi lan la mooy doomu aadama dafa néew doole, njëlbéenam dafa néew doole te mujjam dafa néew doole. njëlbéenam dafa néew doole ndax jamono boobu noonu tabarkalla mënagul, te mooy jaar ci liir, jaar ci raam, jaar ci jàngu dox. kon soo demee ba nga xam ni yépp daje na ci yow war nga xalaat doomu aadama mujjam mooy ku mënatul, te mooy dem ba sa kàttan jeex, dem ba nga xam ni sa xel dem na, dem ba nga xam ni danga mujj sax naax, dem ba nga xam ni ndeysaan soo jugee di dox dañuy daw di la jàpp di la dabu ji, comme ni nga xam ni bi ngay jàng dox dañuy daw di la dabu ji ndax moytu nga gaañu. waaye fii tamit mujj gi mooy ñu moytu tamit aussi nga gaañu, ndax mën nga daanu, mën nga fakkastalu di wax waxi dof, di wax yoo nga xam ni dañu lay reetaan naan maam de naax na. kon diggante ñaari maraaxil yooyu, ñaari étape yooyu war naa tax nit di seetaat boppam, di jànget boppam ci lépp lu mën di doon. loolu nag tabarkalla ñu mujjewaat ci li waykat bi wax ni xéewal gu mu mën a doon bis dafay ñëw mu jeex, ba mu des rekk xéewal gu aljana, te moo mat a sàkku, moo mat a tax nit di sonn. su fekkee ni nag suñu leçon bi am na dara lu mu def ci seen xol
ñu tàggutoo ak yéen joxaat leen dig daje insha allah ci yeneeni jotaay ci yeneeni càmbar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax